asalaamaaleykum sëñ Modou Kara maa ngi lay nuyu man la Abdou Samane Mbacke Chouaïbou dama gis loo xam ne gënaluma woon te neexuma it te neexul ñu bari ci murit yi ak ci bokk yi ma bëgg nga teel cee bàyyi xel teel a dellu gannaaw ndax ku lay yéene jàmm ku ne du la ci far mooy xaside yi ngay def ci teset yi ñu di ko politique loolu bay ba nga teg ko ci suuf loolu moom kenn du la ci far ndax dafa am loo xam ne moom rek la yoon wi dese lu ne nit mën na koo def ñu bakko ci waaye boo fa bee xaside yi Sëñ Tuubaa yi di ko def ci teset ñu di ko politique moom day mel ne fayee yoon wi lay nuru loolu moom ku la wax dëgg danga la xamal ne neexut kenn ndax xaside yi ñëpp dañ ko bokk xam man ñoo ci yem maag yow Sëñ Tuubaa day sa maam di sama maam ñoo ci yem képp xaside yi dama di murit nga di murit ñoo ci yem képp sañoo ci lu ma sañut sañu ma ci loo sañut waaye ñëpp dañ ko bokk dafa am luñ ci sañ a def ak luñ ci sañ a def xaside yi jàng ak denc ko ak warmaal ko mooy li ci war murit yëpp waaye amaana bu politique desee yow politique lu la neexee ak ku la neexal sañ nga ko am nga ci droit waaye nag di ko def ci tiset di ko joxe ngir muy dugg ci mbirum politique loolu moom laa lay xamal ne gënut te bay ba nga teg ko fi suuf te lim la mën a jural ci coow it yeblu sa bopp képp la ak dolli sa bopp ay noonu ba tax na man damay ànd ak yow ci dëgg te lu ma gis loo xam ne gënut ci yow ma seetlu ko wax waaw yooyu moom amut solo tey ba nga teg ko fi suuf